bismillahi rahmaani rahim sëriñ Mor Kayre bi nga xamante ne tàgg na sëriñ bi soññee it ci murit gi bi sëriñ bi demee sëriñ Modou Moustapha toog mu tàmbali def ci moom ay bayit ngir njëlbeenu toogaay bi ak ni ñu ko war a jàppalee ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyi woon ak moom muy jumaa ji ak gàllankoor yi nga xam ni tubaab bi defal na ko ci ak na mu ci mujjee dem bat liggéey bi taxaw. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa sallama taslima. réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. mooy ndigalam lii mu leen fi mujj digal rawle ci lii bon na daktu bañ ku ko fal. ndax dafi daafal ku daa matal ndigalam kuy wane buy teew lu baax ginnaaw bi defal. ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. xaw su bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam xoj ci balaa ay ginnaaw ga jóor la ni bal. mbóot mi fi lay des di dàkku nit ñi ko bañ pal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal. xej ji balaa sañ bu baax ci geñ ka ko fal buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal. xaw su ba muy tooge fii fi nun lu mu man fee mu jigee buur la dàqe loola dagul. luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal. ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon xew su fexeel taaw bi am beneen bi nu dal. réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal. yàlla na téeméeri at di yeesu fanam donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal. taaw bi li muy yéene def la baay bi waxoon itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal. néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw dem fa borom nguur gi ñaan ko ku ko defal. buur bi mayaat am di ñaw la xotti ku wan marke beneen wan ko naa ko am di bégal. am di dikk ak bii palaang nu door a tabax am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal. am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam jël nga ma noorey ña noon bu leen ko jógal. man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo weddu tere gaynde xeex ba not nga falul. man defe naa am nga mbóot ma xew su amoon mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul. man defe naa xeeb nga tey ga buur ya amoon tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. man defe naa xeeb nga tey ga buur ya amoon tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Abdou Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal boole nga nguur ak sa ceex ku buur yi amul. tey ga jeeroona mii nu jolli rasiid yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal. tey ga jeeroona mii ñu dolli rasiid yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal. buuri jullit ndeem sa ceex gi ñoo ko amul asta yi lay buur sëriñ bi nang nu jëmmal. yaa nu fexeel ji jumaay ba noo ngi tabax am ñu ragal daw ba naa la doo ko matal. booba palaang rëy na am ti leeni payam neel nañu toog léegi bi néeg bi sotti ci teel. booba palaang rëy na am ti leeni payam neel nañu toog léegi néeg bi sotti ci teel. seetlu wu leen yéen ñi ban ba sédd xanaa jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. moo ko notal réew mi buur yi def na murit seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal addina ji féete naa ko yàlla notal. seex ma dundum bee ngi teew di bañ ku ragal mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. gëm na magam teew gi ak gannaawama yam pas na lu seex digle woon da koy rafetal. wóof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen boole na leen tedd ngaam ji xel yi na dal. moo na ñemeñ loo tabax gi moo fi goneem tàng bu dee dooñu jaam ya teew wara dal. yal na fanam wii di xaaf ku mat ba tegal lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal xaaf mooy téeméer.
néeg bi sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam neel na sa sooy dal bi kayre taari xalal dal bi ni xandax la mel ba gan ña dajee xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul dal bi ni xandax la mel ba gan ña dajee xaw ma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul xebla gi téeméeri met la yuy tegu na yaatu gi téeméer yi yées na tut dëggalal neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal fallu dafay teew sëriñ Masamba di teew mbir mu ñi lay teew Basiiru teew fa sewul tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay ñoom la mbindéef yi béggee ka dox di dawal yal na nu man am ba def lu leen di bégal ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal ñii ku bañee ñoom ba dem fa xaw su barus noon bu ma nee gën sëriñ ba leen di sewal doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ léeb nee na ne doo ca bëgg bañ ca watul lii ko waral tey nu jàppe leeni sëriñ doomi géwél nday ja tëbti moom mu bëtal mat nañu ay seex nda xaw su sax ku mu yor sol ko mbiram doom ja kon bu leen ni matul njeem ku le looy xam ba tax mu dox di jëfur asteki nampon wolof sa léebi fënul njeem ku le looy xam ba tax mu dox di jëfur asteki nampon wolof sa léebi fënul kenn du fi yor mbóoti ban ba doom yi di des jëmtaluwul doomi seex donoom ba bonul tàmbali ngir dàmberi wi yaa ko yayoo tundu la kàngam yayoo de leen ko kofal benn nga def doomi buur bi mbaate nga def dag bi ku def dag dagul te wut ku la fal bul ni xareel naa dameel ba tàyyi damay dambe Kajoor tundu rekk pal ga doyul boo ko defee ñàkk tundu wi nga yayoo dambe gi it paat la tax ñu naa la bayil gor su yeyoo pal dameel bu saay bu mu tee muy dagu doomam ja toog ca jal ba dagul gor su yeyoo pal dameel bu saay bu mu tee muy dagu doomam ja toog ca jal ba dagul deel dagu yow xam ni doom ja it dana fal gor su yeyoo pal dagul bu baax te jagal jag dina gaawal palu ko laajte fi buur jag bi ma wax addiyaa bu leen ko sikkal war na ko daa jox sëriñ bi mépp mbayam jox ko donoom ji tabax jumaa ji mu dal weer ya bëtul des ginnaaw ba baay ba demee moom lañu daa jox idaaya saaba warul batooy mooy Seydina Fatimatu doom yenam te bi def na jigéen waande ñoom ña xam la di yoon loola la teewul ñu def la yàlla waral taaba ku roy ay jëfam du réer ku koroy dénki mbiram Mustapha te dal di wéral moo fi dundal yoonu baay ba ak ndigalam mooy sunu buurub julit bu jiitu jubal moom la waroom nguur gi aar di sàmmi mbiram waajum yiir buur du wax na ngeen ko xëbal luy darajay seex bu daali jënti fi buur tey ma surang am na jooja moo ko waral am di mbindam ak waxam la buur di wéyal tax na ndawam lum fa wax mu gaaw dëggalal tey ma surang lépp lum fa wax ñu dogal buur ba da koy reelalal ko fam ko dalal tey ku waroon Mustapha du tekki fi buur baay ba budul tey la noon na ngeen ko teral dar gi ñu dar Mustapha ba jiitu gi sax dar ga bi Haasim daran yonen la nirul ñoo fi daran kay na bii te tuubu ñu won ñoo sange islaam ci seeni gor yu desul seen sange googee taxul ñi gëm ci nabi Asima juboon waa Màkka xëy ko nasal moo di wattu Mustapha gi buur bi di def ceddo bu dee wattu diine moo ko réyal wattu gilee tax mu am ñu réere mbiram bay sikki seen ñoñ ni loola ceef la doyul luy sababu su mooma mbir ba xaw su demee buur dani mooy donnu baay ba ndax ndawewul lii ca ba muy door la wan ba xel ya demee tey ñi ngi naa àtte bii la yàlla dawal tey ñi ngi réccoo kafar fi moom la wéyan fekk na moom mës la fas ci ñoom lu teral am di mbiram yonti yàlla yuusufa ak bokk yàllay saamandaay bu kenn ni wérul ndax jaxayaa baati lañ ko sërxali woon waande gannaaw loolu fal na leen di dëfal seen pexe yooyee taxul la yàlla naroon te bi ku moo def gannaaw ba buur bu jubal am di xanaa aabilay ku baax ki nga roy moom ki ni xaabil du man di fayu rayal
ngan ji mbindeefit mbiram ya moom nga ni cas saw turandoo door ga tiis na waande weyul door ga dadaa abbi doomi Kaaba ga wan mujj bu koy soob ni nañ ko ubbi afal ker ba ko waay foqatee ji moom la ni won doom ya ka koy yor ca mujj ga maa ko ko fal waaja ni yonnen xanaa keroog la Xuraysin di torax moo ne déet da leen di teral waande ba yonnen notee waa Màkka la woo kooka ba yor loo ka doom ya lii ko biral xam na ni yonnen waxam ja teew na keroog muy soog a tuub xam ni jëf ja won woyeful julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi dal ci gudib saaba am di yit na ko fal julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi dal ci gudib saaba am di yit na ko fal bii sëriñ Mor Kayre dafa fekk sëriñ Moussa Ka way Cheikh Moustapha ci paahilun mafaalatun mu kañ ko ca ba noppi teelu ko nag ci baxru boobu njàmme góor nga jaajëfe waay Kayre kañ la far di la way yow ki way mbërëm mi fi man yow siraat ja yal na nga wéy njàmme góor nga jaajëfe waay Kayre kañ la faf di la way yow ki way mbërëm mi fi man yow siraat ja yal na nga wéy diglu leen te sax ci amiin njàmme yal na am lu ko doy addina ak alaaxira yal nay dexam di fuur bañ a dey yal na gudd fan te di mag muy mayam di wër te du bay yal na mucc lor ci jigéen ñeeg ñi fiy woroomi tubay njàmme nag ma wax la lu tuut Mustapha kulóor sunu way ngir ku wuutu xaw su du maas waykatam du jooy doni way moo taxit wayam wile moo saf xoram bu dañ di ko way yande nga ni suur bëre sax dem ci dey wayam du fi dey nan ko way te seenu njariñ nan ko dëgginal dëgg dey ñaari bunt yi taxarey moo taxaw ca ñaar ña du jay buntu xaw su moo fa taxaw buur bi fal ko def ko ni cey xaw su mooy dundal ndigalam buur yi moonu fi may lay noonu Mustapha yi taxa rus sopp koy waral dalu lay noonu Mustapha yi taxa sew léegi sopp koy taxa rëy noonu Mustapha yi taxa réer sopp koy xamal ku koroy noonu Mustapha yi taxa foñ xabru beeg jumaa ji fi ay moo lu jar di noonu ku seex ban ba def donoom naru ay bëgg bàyyi di bañ ku mu jur tey walaay xalaas li fi ay waande lii xewoon na fi gët deefaray Useynu mu rëy may sa tub Rasuul mi fi gën lii ka bon bu leen ko di roy moo taxit ba ñooña du yaakaar ramub yonen bi nu doy def julit di noonu ko baax kooka ay jikkoom duma doy ree la dig lay ndimbalam tey pexeem di fiir yu la rey waande buur musal na Tafa ciy bañam ba jox ko lu rëy Mustapha di Yuusufa mbir mooma moo di mbir mi le tey ñoo ko sóob ca bënn gëwan ngir bëggan mu suulu ba tey yàlla aar ko génne ko fal loola moom niroona ba tey waande seen pexey xala suux yàlla ay pexeem ne fi tey moo taxit ku daa fexe gët ñëw na réccu tuub si fi tey lililaahi maalikina kulul hamdi booba ba tey Kayre mi lam yàq fu malaasan si waahu raw na fi tey am di moo fi mat li mu doon démb moo fi daa gëni ndey moo fi gën cosaan ku fi baax ñee nga Mustapha mi nu doy kokke ak Luga ko rëyal xut bu jur ko muy gën a xëy moo fi gën cosaan ku fi baax ñee nga Mustapha mi nu doy kokke ak Luga ko rëyal xut bu jur ko muy gën a xëy ban ba mooy tëggam bi ko saaseel kulóor gi muy gën a xëy askanam wi rëy gi ñu rëy tey cosaan teraw na fi tey loola baay ba moo ko waral tax na ñépp guuru na tey fal na kees yi wan ba ñu rëy buur yi def na taalu be tey yii garaama moo ko xewal seex yi séere leen ma fi tey doomi buur yi daa noti réew tuub nañuy wuyoo Mbàkke tey sab danoo ngi yow li nga am kenn amul fukkeel ba du tey ndax li ban ba tàmbali woon loola yow ñaraas nga ko tey genn maas gi ak gu ñu woon yaa ngi leen di àggale tey yenn naal yi ak gu ñu woon yaa ngi leen di àggale tey buur yu rëy yi tuubu ñu woon yow la ñuy nangoo dagu tey xaddimaat ba buur bége woon feefa Ndar dëggal na ma tey tampi bii mu def ci jumaa ji nga sante wan nanu tey cër ya ban ba séddale woon lii cërëm bi moom nga ko tey benn cër melul ni sa bas moo taxit yilif nga nu tey
bañ ba jot ngërëm li le tey yàlla moo ko def jëkk tey réew mi seen bakkan nangu leen Mustapha di seen Bamba tey nangu koy waral amuy yiw bañ ko mooy waral loru tey boo bëggee ku buur di teral buur teral la ngay fëri tey boo bañee ku buur di teral buur teral la doo jote tey boo bañee lu yàlla di def defam bi jiitu na tey defam bi moo nu tofal def ko njiit na ngeen nangu tey xaw suxut bu moo ko bindoon bëgg doom ji jiite nu tey yàlla def na lii mu bëggoon tax na moo nu fi ame tey nan ko gëm ba gëm ku ko gëm gëm gi mooy sunuy tono tey nan ko fonk moo ku mu jur fonk seex yi koy bége tey fonk baay yi ndaw yi di tànnee fi mag ñi fi yare tey fonk doomi baay yi di tànnee fi ndaw ñi di sang tey fonk sang Mbàkke yi fonkaale waa mbusoobe yi tey fonk maas gu ndaw gi de ñooy doomi seex yi jokku si tey fonk sang Mbàkke yi fonkaale waa mbusoobe yi tey fonk maas gu ndaw gi te ñooy doomi seex yi jokku si tey boo bëggee ku baax di la yëg askanam wi fonk ko tey booy wayit wayaale ca askan wi mooy sa wëllëre tey ñàkk wëllërey taxaxat am ko moo di yaatu gi tey moo taxit ba way wi ma way sangi Mbàkke fal na ma tey Mustapha wayam wi le war nay mbégam ku xam dara tey way ko war na ñépp ni man moonu tee galeeru ji tey donte seetu ñuy dara jaam kon lu tuuti tëj nu fi tey yal na yàgg jiite fi nun kon nu jaglu nii fëri tey nangu leen te sax ci amiin kon nu teel a noppalu tey Mustapha bégal nga nu bis penc yal na dàq sa tey yaag sa bokki bopp yi ak kayre mi di leen bége tey noo ngi sant yàlla ci yow noo ngi ñaan nga dolli ku tey tur yi dee fi ñaane lu baax laa la ñaane lay tono tey rabbi may ko say tono rasta ku wër sëgal ko fi tey nang ko fay sa yërmande rahmaanu ndax yërëm nanu tey yaay rahiimu yow yërëmal Mustapha mi nuy rawe tey yaa di maalikun nanga fal am di def ko xawsu bi tey nang ko def ku baatinu yàllaahu ak ku zaahiru tey teel dundal mbiram mi la yaay xayyu kon nu naat pile tey teel taxaw ci moom mi la xayyu mu kon ñoñam mucc tey yaaya fii su del wattu kii teg ca wattuwaale nu tey yaa rawufu yow na nga ñee wante kii nu fiiti nu tey yaa salaamu yow musalal am di mii nu fii sange tey yaa di maani hun na nga fekk ay na toom te aar ko fi tey saafaral ko cër yi nde yaay saafiyan wéral ko fi tey yaay mu yassiran lu fi baax loola jàpp ndal nga ko tey yaay mu xiitu dund bu doy may ko kiita may nu ko tey yow kariimu yal na nga jox tey tiraa nga njiit li le tey yow latiifu yal na nga ñeewante am ndiir nanu tey noo ngi ñaan la yow mi di sakkuuru may ko cant gi tey noo ngi ñaan la yow mi di sabbuuru may ko muñ gi le tey noo ngi ñaan la yow mi di wahaabu may ko réew yi le tey noo ngi ñaan la yow mi di fattaahu may ko ubbi gi tey tal jalaali màgg nga yow am di may ko màgg gi tey yaay boroom karaama mayal Mustapha karaama yi tey may ko wér gu mat banu man koo jëfal bégal ko ci tey yal na yàlla def li ma ñaan lépp am di làqu ko tey yal na am di yaatu ci barkeb rasuulullaahi ni tey Mustapha mi diw turandoom julli naa ca moom male tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey fa salaatu summa salaamun nadal ci Ahmada tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey fa salaatu summa salaamun nadal ci Ahmada tey waaw bii itam sëriñ bi mi ngi ko way ci bi nga xamante ne la fi sëriñ bi mag bi jóge ba ca déwén sa la way sa Cheikh Moustapha Ali Cheikh Moustapha tedd ngay baayam la nuy terale mandoy bara yaag malaani sooy la nuy cërale Cheikh Moustapha tedd ngay baayam la nuy terale mandoy bara yaag malaani sooy la nuy cërale nu naagu wan nanu kii barkeelu daw banu baayam woowatul dinu berndeel fam nu daa tere la cey Moustapha bu nu seetaan noon nanuy xala def xanaa di baayuy dëkke yi jooy ba seex ferale tey noo ngi saf ay talaa biir yuy worom di yafal te xar du jaawale kenn ak waaja koy forale
moo tax ñu ràññee ko ak mboolem ñu baax ci donoy bii xut bu rakk ak mag ak bàyyi mooy ki leen yorale mboolem wolof yi ba ñuy léem naa garab ji bitil lu dul ko jam kayre kon baayam la koy nirale moom sax dadaa namp baayam ñaari sës ya ca moom sahir sa baatin ba ay weenam la daa darale tabaarakallaahu feeg ni Mustapha di donoy baayam bi dib xawsu nuy am lii mu nuy terale bi itam daf ci doon leeral bawal ni mu gëne dëkk yi ci des ngir dëkk la muy gëne morom ya du ca dëkk ba ca ña fa dëkkee mooy tax kuy xas bawal te dib ajoor na jóg bawal ñibbi Kajoor ndekoon mu xëy ñeewaa bawal bawal bonan na waande tey moo gën feneen fudul bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen réew gënewul moroom ma joor gu talli ngir way dëkke ñaay gënante góor yu làqi ngir bu joor gu talli doon waral gënub barab Makkaak Madina kon du gën dëkki arab ngir doj yu gudde leen wër ak tund ki xur waande waroo ma gën ña baax ak ña soxar lii tax bawal mujj di béeyub yàllaam ba muy keruk Seex Bamba xutbub lislaam réewum bawal ba mu amee Tuubaa la gën ku weddi lii deful sëriñ bi ni bakkan Tuubaa di ngeen ji dëkkuwaay ñi ko dëkkee di ngeen ji way dëkke fi lay jëmbat tegee foo xam ni boo fa dëkkulit ñaan faa dëkkee boo dundatul fexeel sa ruu di fa dogee bilambi lislaam sa jiwul fudul bawal di Mbàkke yéen Kajoor na ngeen ub si bawal ku béeri lamb daana génn penc ma dellu ca wàll yaan ma ànd ak kañ ma kii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan du mbërëm yi sax ci ñoom kii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan du mbërëm yi sax ci ñoom subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin